muy dialogue politique ou dialogue national ren gi nag ñu doon waxtaanee loo xam ne mooy suñu système politique ku ko wax nag lu ciy gën a fës mooy bu ñu dee jongante ci àgg ci poste de responsabilité muy président de la république muy assemblée nationale wala sax mu doon élection municipale yi nga xamante ne ci la ñuy tabbee maire yi wala président de conseil départementaux yi mu doon fësal nag lii nga xamante ne mënuñu ko bañ a def muy waxtaan ci lii nga xamante ne moo lal suñu modèle démocratique pour gën ko dëgëral surtout ak gën a dëgëral lii di état de droit ñun ñëpp xam nañu ne suñu démocratie mënut woon bañ wéy ci bañ a taxaw seetlu ci lii nga xamante ne mooy ñiy saytu élection yi ci ni ñuy saytoo fichier électoral bi saa suñuy jegee élection coow li am ci fichier bi kenn du ci wóolu sa morom ak lii nga xamante ne mooy liberté publique yi maanaam sañ-sañ gu ku ne am wax loo xalaat ci njëkk ak respect bi nga xamante ne moom nga amal sa morom lii yépp nag ci buñ ko doon waxtaane seetlu gi mooy waxtaan nañu ko te ku ne rek jël Sénégal teg sa kanam muy li la soxal ak lan mooy andi yokkute ci li nga xamante ne mooy démocratie Sénégal ñu def ko nag ci sincérité boole ci ñëpp ba génnee ci ak déggoo goo xamante ne yu am solo la ci ëllëgu système politique Sénégal mu laale ci naka la ñuy fexe ba parti politique yi Sénégal ñu xool naka lañ ko rationaliser ñu xool lii nga xamante ne moo war a nekk seen àq en tant que parti politique ak seen yelleef xool tamit naka la ñuy ñongalee méngale ko jamono suñu processus électoral dugal ci xarale yu bees yi fexe tamit ba képp koo xamante ne war nga bind ci liste électorale yi mu bañ a doon jafe-jafe ci yow doon lu ñu la yombalal ba boo bëggee voté ji nga voté ji waaye doo bëgg a voté am jafe-jafe voté ndax bind ñu la wala jotuloo sa carte d'électeur waxtaan ne tamit naka la ñuy créer cour constitutionnelle mu loo xamante ne tamit façon na ci bëgg-bëggu sénégalais yi ci bu ñu doon def assise sur la justice waaye waxtaane tamit naka la ñuy fexe ba bulletin unique ñu mën ko am élection yi weesu waxuma bulletin unique rek waaye taayu bulletin rek tax na bañ ci déggoo tax na ñu def fi ñu waroon defee économie 7 milliards defuñu ko fa te terewul résultat yi bu ñu génnee kenn naatable wu ko waxtaane tamit ab kuréel goo xam ne ñépp a koy nangul ne dafa tëddee njaaxaanaay ci ñépp ñi bokk ci jongante yi ci élection bu mu mënti doon lii nga xamante ne déggoo nañu ci maa ngi leen ci félicité bu baax a baax yéen ñépp ñi nga xamante ne yéen nekk ci directoire assises yi dialogue national yi waaye ñépp ñi nga xamante ne tamit participer nañu ci débat yi andi seen xel ak seen xalaat ba lii nga xamante ne moom lañu moom muy Sénégal muy stabilité institutionnelle ñu mën ko sàmm. ginnaaw nag cérémonie bile président Bassirou Diomaye Faye ñëwaat na rek ci ay mëbëtu gouvernement am ngir rek gën a rek faj li nga xam ne ni moo di soxlay askan wi ba tey ñu teewlu ko. alxames gi weesu kese laa jóge États-Unis li ma gën a fësal ci lii mën a andi investisseurs yi Sénégal tey buñ ko dee wane te jàpp ne Sénégal amul kenn koo xamante ne daf la koy ñeewe mooy stabilité politique. stabilité politique nag climat politique bu dal mooy tax réew mën ko moom ba pare mën ci sukkandiku ne ay investisseurs ñëw leen ba loolu moo tax lépp loo xam ne dafay andi jàmm ci biir Sénégal dinaa ci taxaw suba ak ngoon guddeeg bëccëg ak képp koo xamante ne ànd nga ci loolu dinaa la ci tàllal loxo ndax loolu lañ am te dafa am fu ñu jóge fu metti mënuñu ko fàtte parce que yàggul ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dal
leneen lu ñu def en tant que gouvernement sénégalais yi jéppi ñu ci rek lañ ciy jële man mii de en tant que président de la république xam lan mooy sama responsabilité ci li ma sénégalais yi teg ci tànk yooyu laay taxaw te duma ko wàcc. honneur la privilège la ma nekk président de la république waaye charge la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk. xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci feewaloo gu metti ba ca biir kër yi ñu ne président buy ñëw lii premier chantier mooy réconcilier le Sénégal moo tax dès la première année maa ngi prêter serment le 2 avril mais dama tenir que le 28 mai que ñu respecte le calendrier des assises pour lan ñu ne président bu ñëw war na fexe ba réconcilier waat Sénégalais yi ak seen justice restaurer waat la confiance du citoyen ci suñu justice bi moo waraloon premier thème bi ci suñu waxtaan yi nga xamante ne dañ ko war a wéyal ala kulli xaal ñëpp di ñu ko ñeewee ba commencé ñu cee toppandoo ñu ma ne nañ ko njëkkee ci justice moo nekkoon suñu premier chantier. justice nag ci Sénégal ak feneen a ci yem ku bëgg justice dox ci dëkk da nga koy libérer du libérer ko nag bàyyi ko juge ñuy def lu leen neex waaye tamit ci liñ fi fekkoon ba man mii di wax dénoncer li dul lu jàngoon ci yoon moo taxoon man ma def kaso 11 mois kon su ma ñëwee bëgg a wéyal njëngiteg yoon loolu day mel ne échec la ci man joyanti yoon moo ma war te moo tax effort yi ñu ciy def yépp ñu ko ciy def li ci tegu nag mooy États-Unis ñaari rencontre ñooy li nga xamante ne ñoom laa jàpp ne ñoo ci gën a am solo bi ci njëkk mooy bi ma am avec chambre de commerce muy investisseur États-Unis pour convaincre la ñu jël seeni koom-koom ak seeni koppar ñëw dugal ko Sénégal régler fi ay problème créer fi ay emploi à part ñu ngi réformer ay code général loolu ñëpp am nañu ko ku ne mën nga réformer sa code des investissements ku ne mën nga réformer sa code des douanes ku ne mën nga réformer sa code général des impôts waaye ñi ñàkk jàmm ba pare mënuñu xëy rek del amaat jàmm ci saasi te ñu ñu wër xam nañu ko. lii nag su ma ko dee wax mën na am gars yi ne wéy am na divergence ak premier ministre non premier ministre wax na ko sama xarit la awma ak moom benn conflit dama fas yéene continuer jàpp ci li ñu fi ñuy Sénégalais yi di xool xaare muy focus ci naka la ñuy àndee saafara ci jafe-jafe Sénégal yi. Le seul combat qui vaille c'est le combat contre les difficultés que les Sénégalais endurent, que nous-mêmes endurons en tant que gouvernants, qui butons sur un héritage difficile. bu tax ñun xam nañu lu ñu war a def gis-gis gi leer na jubbu gaa ngi fi jubante gaa ngi fi jubal gaa ngi fi waaye boo hérité d'une situation financière complexe da ngay concentré wu ci loolu trouver des solutions foofu la ñuy Sénégalais yi di xaar te ci loolu laay woo ñépp ci biir Sénégal rawatina ñi nga xamante ne ñooy ñun suñu kuréel ku ñu yàlla dénk réew mi ci jafe-jafe yi ñu xaar ci ñun nag ñu tenir la promesse. C'est la gestion transparente, c'est l'affirmation de la souveraineté, c'est la veille systématique sur les intérêts de l'État, c'est la libération de la justice et la défense des libertés et la préservation des valeurs démocratiques. Fatoumata Savané Salleh maa ngi lay